Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. maaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xamante ni ñi ngi seetaan Kawsara Fall info tey jii nag ñi ngi fii ci Joal ñu di ko wax Joalo ci bis bi nga xamante ni mooy bisub maam Yatma Diaw ñu ciy fàttaliku ko Baye Ibrahima Diaw ñu ngi taxaw jëwriñ Baye Ibrahima Baye Jibi Diaw Joalo mën nañu si ay leeral ci bis bi bisimilah Baye Jibi ñu ngi lay nuyu. sëñ Assane ñu ngi lay fay di la siyaare waat bu baax di la màggat di la bëgg waat baax di siyaare waat baax seen li nga xamante moom nga téye maanaam Touba TV Kawsara Fall di siyaare mbokki taalibe yi yëpp ak mbokki jullit yi tàmbale ci nuyoo bi di nuyu Cheikh Amadou Moussa Fall Serif di ko ñaanal mu gën a yàgg di gën a wër te ñaanal ñaari kilifa bi ci ndigal li nga xamante moom da ko yeesal saa su ne muy sëriñ maanaam Mountakha Mbacké Bassir ak sëriñ Amdi Modou Mbène Fall di ñaan mu gën a yàgg loolu tamit ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare mbokki taalibe yëpp. mu mel ni tey bis bi ni ko sëriñ bi di waxee rek ci gàmmu dafa ngeen ko noonu muy tax si moxo bi sunna magal ngeen ko sunna li si jiitu mooy jàng alxuraan ak xasiday maam borom Tuubaa yi ak salaatu ala nabi ci bis bi turu yàlla wi tudd nañ ko fi jëriñ sëriñ Cheikh Ndoye ba tey jàngkati xasida yi ñu ngi nii ci bis bi wàllum bernet kenn demul mu des ñu ngi ci bernde yi xam naa nga ñëw ci point bu njëkk bi rek ci wàllum jàngum alxuraan bi ci bis bi ndax we inda sikr saalihiina tanziilu rahma. waaw sëñ Assane ñu ngi lay siyaar di santaat bu baax di gërëm bés bi nag daa mel ni maanaam dafa nuru borom ndax bés bi ñu ngi ko dàkkantale maanaam famille maam Yatma Diaw maam Yatma Diaw nag yàlla daa dogal moom moo meññ maanaam Abdou Diaw ak Galaye Diaw Abdou Diaw moom moo wul dugg naa meññ jëmm ji tey waral bés bi ñu di ko wax Baye Ibrahima Diaw Baye Ibrahima Diaw nag yàlla dafa dogal moom ba jot dem daara jotee bàyyam da ko yóbboon daara mu jàng alxuraan ba mokkal ko sëriñam yolomal ko mu ñëw bàyyam delloowaat ko mu jàngaat mokkal bàyyam delloowaat ko teral ko delloowaat ko mu ñëwaat mu teralaat ko mu jàngi xam-xam ñëw mu teral ko mu wul ginnaaw di wéyal alxuraan ci diir bi nga xamante ci lañ ko xamee ñun ñu gën a àdduna ba yàlla dogal ni muy dëddoo borom bi mun nañ ne kaamilu alxuraan sax moom ci boppam da ko daan téyel boppam di ko jàngal boppam waaye lépp nag ci barke Mame Cheikh Fall waaye Cheikh Chérif Assane Fall waaye lépp tamit nag Cheikh Modou Moussa Fall Serif waaw moom daal bés bi moom alxuraan ji boo déggee mu demee noonu moom daf ko bëggoon lool daa bëggoon alxuraan lool di ko jàngal boppam di ko jàngulu tamit di ko jàngulu ndax daan naan aajo bu mu amoon mu teew faju sax alxuraan la daan jàngulu mooy faj aajo boobu xoolal ñu ubbeeku alxuraan dañuy def nag bu weer wi teroo ñu wëlbatu ginnaaw xool képp koo xam ne maanaam daa ngi jàng alxuraan wala ñu am ci yaakaar sell ci alxuraan ñu wël ko daal diyale ko ñu wëlbatu ginnaaw di ko dajale ci weer wi bu bés bi jotee nag magi taalibe ak magi dëkk bi yëpp dajaloo ci suba gi ñu wëlbatu ginnaaw maanaam tëjee ko ñett yi nga xam ne moom la ñu tëjee ci kër gi jàngi xarba gi yàlla dogal na nag ren ji ci ñi joxe gum lim bi ñu am jàng nañu ñeent fukki kaamil ak juróom ci lim bi jot a joxe ay am na ñoo xam ne seen i lim ñëwagul ndax jotagum leen loolu daal moom mooy alxuraan ji. léegi biñ si jógee wàllum njàngum xasida yi ba tey góor yàlla yi ñu ngi ci njàngum xasida yi ñu ngi koy dégg noonu turu yàlla wet kenn demul ma des. waaw bu dee wàllu comme turu yàlla bi comme ni nga ko waxee yàlla dafa dogal dëkk bi ak ñu wër dëkk bi yëpp ñoo daan maase di def bu alxuraan ci wàccee ñu wër ginnaaw maase di tudd yàlla bu tuddee yàlla ba wax añ jot ñu wëlbatiku ginnaaw maanaam añ bu ñu añee jànkati xasida yi wéyal waaye yéen ren nag yàlla dafa dogal daaw sax moom la naroon am ndax yàlla dafa dogal daaw sëñ Cheikh Ndoye ci mun nañ ne ci tawfeexu maanaam sëriñ Mame Cheikh Mbaw ndeysaan ñu amoon yëg-yëgu lool ànd ak ñun liggéey bi ndax ñun ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi fi ñu woote tur yàlla ak ni ñu bokkee pas-pas ñu amoon yére daaw ñëw ci daaw bi ñu waajee ba noppi nag sëñ Ousseynou yàlla dogal sëñ Amdi Yacine Fall wàcc liggéey bu tombee bés ba moo waroon gàtt gi waaye ren nag ñu soññiwaat ci soññi bu rëy ñëw na taxawaay bu am solo pas-pas bu rëy ànd koo ñun ngir jëmi sëriñ bi ànd koo xam ne daanaka Joalo ak maanaam lu wër Joalo ñëpp am nañ ci mbégte bu yaatu yaatu bi tur yàlla yi xasida yi tamit comme ni nga ko waxee ci dogalu suñu borom bi yàlla dafay def maanaam képp koo xam ne yàlla dogal na jëflante rek seq nañu da ngay am yéene ñëw feeñal sa pas-pas ci bés bi am na ci jëmm yu ci bari yoo xam ne maanaam daanaka dañuy
programme dañ koy mën a dawal ba bët set wecc ñoom ñoo ñëpp dañuy ñëw ànd ak ñun ci bés bi dëgg-dëgg doon ay jànkati xasida yu mag yoo xam ne dañ leen di woo fu nekk loolu yëpp nag maanaam ci tawfeex yi maanaam sëriñ bi waaye nag ci seen tawfeex ñoom mag ñi ci liggéey bu sell bi nag doon ko liggéey ba yàlla dogal ñu yegsi fi ñu yegsi mu mel ni ku ñëw jiwaalo rek xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fi njeexantalu Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fi boo xoolee mbokki taalibe yi maam niñ mobilisé woo ci wàllu xidma bi ci waañ wi ci turu yàlla wi ci lépp mu wér na fii ku fi ñëw ak Baye Fall mi ngi fiy desandi ak Baye Fall am na fi. waaw loolee lépp nag dañ koy sante maam Cheikh Fall waaye bu ñu ko santee maam Cheikh Fall ba noppi dañ koy jukkalaate maanaam Cheikh Sirif Assane ndax boo gisee Juwaalo maanaam tey Baye Fall mel fi melokaan bu mel nii maam Cheikh Fall moo fi yebaloon Cheikh Sirif Assane Fall ci Ngéeñeen waaye tuddoon ko ba Juwaalo yàlla dogaloon maanaam wul bu dugg ginnaaw maanaam jóge Ngéeñeen di ñëw Juwaalo Juwaalo ak Ngéeñeen daanaka benn la loolu moo waral Baye Fall di mel ndax Sirif Assane bi ko maam Cheikh Fall di yebal fii boobu neexutu ñëw ndax jaamu yàlla yomb fi ndax ceddo gi ni fi meloon ndax dégg naa ci mag ñi ñuy wax naan bi mu koy yebal sax nee na ko Sirif damaa bëgg nga dem Juwaalo ndax Sëriñ Fallu ko dafa nekk doon fa liggéeyal suñu borom bi te ndigal ko fa yebaloon waaye ndigal da koo dëppaat ci jamonoy guerre bi mu waroon dem bokk ci ñuy boole woon ci guerre bi ndax buñu limee bu ñu waxee day xaw a gudd waaye mu ne ko kon daa bëggoon Sëriñ Fallu dellu siwaat Sëriñ Assane ñëw wuutu ko bi mu ñëwee nag ci baati ni Sëriñ Assane yàlla dogal na maanaam nee na ñetti fan sax la fi def bënn fi teen ñu di koy naar borom Ngéeñeen moom mee nag moom Sëriñ Assane yàlla dafa dogal moom ak suñu ñoom suñuy maam daanaka am na suñu maam ñu ne maam Galaay sax moom bokkoon na ci ñu féete woon ci daara jooju kon maanaam Baye Fall yi melokaan gi ñu mel nii ci Juwaalo mënut a ñàkk lépp nag ci mbaaxu Cheikh Sirif Assane Fall ndax yàlla dafa dogal bu dee diine l'islam rek moom moo nekk ki nga xam moo njëkk a yor pouvoir ñëw taxaw fi di saxal diine ndax nee nañ bi mu ñëw Juwaalo boobu ñetti taalibe la am ci dëkk bi muy maanaam ñi ñuy wax njaween muy ma ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax maanaam kaneen ay mu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax maanaam mbayeen ñoom la fi am ba yàlla dogal ngayeen judd fi waaye ñooñu la fi doon fekk si ba yàlla dogal muy yaatu ba yaatoo nii waaye kon lépp Sirif Assane Fall la moom daal moo yaatal ba maanaam Baye Fall mel fi melokaan nga xamante ba kenn ku ci nekk ñëw maanaam tey muy yaatu maam Cheikh Fall ay mbiram moo demee noonu ndax ci mag ñi ñu ngi naan bi mu koy yebal nee na ko boo demee na nga góorgóorlu bu fa wut soxna ndax kat Sëriñ Fallu kat bañ ko fa yebalee ndigal la ko fa dëpp te ndigal mën na laa bett jëlee la fa te bu la fa jëlee kat soxna mën nga ko fa am te ñoom ci ceddo lañ nekk te amaana buy ñëw mën nañoo ñàkk nangoo ñëw te maanaam bu boobaa boo fa amee njaboot gi bu fa toogee mën nañ leen a yar ci ceddo moo taxoon mu bëgg nga wul ginnaaw dem nekk fa ci ndigal ne ko Sëriñ Touba dem na sax ba yegg ak moom ci ne ko Sëriñ Touba maag sama Sëriñ Touba sama sang bu tedd bi nekkoon nañ ci dëkk ba ñuy wax Juwaalo ca wàllu wa nekkoon nañ fa di fa liggéeyal suñu borom bi nee nañ keroog ci mag ñi sax am na ci jëmm joo xam ne dafa dem ba wul du ginnaaw di mel ni lu koy weddi ci xel maam Cheikh Fall sax xaw naa wala fal ak moom ne diw ci ginnaaw diw mel ni da ngay tontu jëm xel ndax maam Cheikh Fall da daan dégg jëm xel bi mu ko waxee loolu mu ne ko waa Fall maa ngi jégaluwaat ba xel mi kat mooy tudd ne Serigne Touba ak Cheikh Fall ca Juwaalo mu ne ko ku xamul laajul ko xam xaw moo layam ne ko Serigne Touba sama sang bu baax bi nekkoon nañ ci dëkk ba ñuy wax Juwaalo ca wàll wa di fa liggéeyal suñu borom bi te boobu suñu borom bi dëggul aadama ju jëkk ja ak awa bu jëkk ja moo waral tey fi tey di maanaam mu waxee moom noonu mu waxee noonu kon Serigne Touba ak Cheikh Fall daal seen mbir moo demee noonu rek waaye Serigne Assane Fall moom day Cheikh Ibra rek waaye ndokk nag lépp nag ci sëñ Amdi Khady Fall mu yaatoo ci yaatu boo xam ne jéggi na dayoo ndax Juwaalo sëñ Amdi Khady Fall liggéey na fi liggéey boo xam ne dem na ba maanaam tey tey ñi mun nañ ne maanaam ci sell ci dal ci maanaam gën a xam Cheikh Ibra Fall gën koo yëg ci maanaam ci jàngale gi mu jàngale ba maanaam mobiliser ñu ba maanaam ñu mën a dem ba mën a jëflante catholique yi sax dañu wëlti ginnaaw di woo njabootu maam Cheikh Fall gi maanaam di am ak ñoom daje leen ñaan sax ay tur yàlla loolu yëpp nag ci mbaaxu sëñ Amdi Khady Fall la cee feeñaat feeñ bu yaatoo waaw moom mbir ni bis bi tey wane na lu bari donte bisu ñaan la ñu ngi ñaan luñ fi ñaan rek suñu borom nangu ko waaye ci pas-pasu taalibe yi ku fi ñëwaat dina la gën a yokkaat rek xam naa ba tey ñu ngi nii ci xidma gi rek mu mel ne wane nañ ci waat ci mobilisation ci wàllu xidma daal. waaw Juwaalo yàlla dafa dogal maanaam ñoom dañuy dund Serigne Touba Cheikh Ibra moom la ñuy dund moom ñoom xàmmewuñu maanaam kii lii la doon kii la doon ñoom kaddu ko maam Cheikh Fall doon fësal ci wala xadd karam naa bani Adama muy yàlla bëgg gi mu bëgg doomi Adama te kenn xamul tax mu bëgg doomi Adama maanaam waa Juwaalo ci loolu la ñuy dund ñoom boo xasee doon nit rek loo woote bu dee fekk ne maanaam woote tawfeex la dañuy ñëw ànd koog yow ba mu set ci wet yëpp nag ci wet yëpp moom la ñuy mobiliser wu dem na ba maanaam tey yeneen tarixa yi nga xam te yàlla dafa dogal yorewuñ sax wirdu maanaam muridu daay maanaam dañuy am yëg-yëgu jaxasoog ñoom maanaam di jël sax ay répétition ci ñoom di ànd ak ñoom di jël ay cours ngir maanaam di mën a def li nga xam ne noonu la ñuy defee ndax Juwaalo moom yàllaa ko defee ndax catholique yeeg ñoom ñëpp daanaka dañuy ànd liggéey di ko liggéey waaye lépp nag maanaam ci ndimbalu maanaam maam Cheikh Fall Babou Mouridina waaw Juwaalo daal moom xidma daal lépp daal ñoo koy àndandoo ndax gis nga ko maanaam xew-xew yi ba mu mel ni mu amee daayira yi ñooy yore waañ yi ñooy togg wàllu bernde yi maanaam njàng mi
maanaam turu yàlla wi maanaam tey fi organisation bi lépp daal ci seen loxo lay nekk te kenn ku nekk xam nga la nga war a def ñi war a togg góor ñi maanaam koo ci bàyyi bu doon 30 dara tamit xam nañ nañ koy togg xam nañ ne ñu ñooy defar seen bopp lépp bu dee wàllu turu yàlla wi ña ko war a def tamit xam nañ nañ ko war a defee bu dee wàllu xasida yi tamit noonu la fi demee ci wàllu daal dañuy santaal Cheikh Ibra Fall bu baax waaye du ñu ko laat tamit Cheikh Serigne Assane Fall waaye Cheikh Amadou Moustapha Fall Serigne moom dañ koo yoroon maanaam mention très bien ndax maanaam dafa dimbaliwaat ndaw ñu lu bare mag ñi daan nañu dox waaye si tam bi ñu ñëwee doxin bi dafa wuute waat daf ko yeesal boo xam ne dem na daal ba maanaam kenn ku ci nekk nangu nga ne kat lii mu santaane ñu ànd di ko def dëgg-dëgg ci dëgg rek lay wootee ñoo ngi santaat bu baax nag waaw xam naa kàddu yu ndéngaan ak kàddu yu soññe rek nga tëjee ko waaw kàddu yu ndéngaane yi ak kàddu yu soññe yi mooy kàddu yu Serigne Amdi Khady rek ndax Serigne Amdi Khady dañuy wax saa su ne nekk ci li nga war a nekk bu la xañ la nga war a am ab murid nag rawatina ak Baye Fall dafa war a xam ci lan la war a nekk xam ne maanaam tey jëfe ndigal donc moom moo ko war moo ci dugg tamit ay tere ndax bu fekkee boo déggee sëñ bi naan nekk ci li nga war a nekk bu la xañ la nga war a am da ngay dégg yenn saa yi kii naan maanaam sama nangam ji moo waral mënu maa def nangam te nangam yooyu yëpp yenn saa yi bu faatu dikkee da nga ko fi bàyyi da nga wuy suñu borom bi te bu fekkee ne njëbbal li dëgg la war ngaa mën a jaayante ba maanaam sëriñ bi ba ngay dem ci moom forcé wu la nga ñëwal da nga am yëg-yëg ñëw am na kàddu yoo waxoon kàddu yooyu nag boo ko waxee wax nga ko waaye maanaam seede yi maanaam dëggal gi maanaam tey di ko jëfee maanaam moom mooy dëggal gi mooy wane ne maanaam la nga waxoon def nga ko mooy maanaam la ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon sëriñ bi am na sañ-sañu digal la waaye maanaam tere sax warat na ko def waaye war ngaa mën a xam li mu bëgg ak li muy bañ kon nag ñu xamaat ne maanaam Baye Fall maanaam jëfe ndigal bàyyi tere dong moo ko war sëriñ bi nag diglewul lu yàlla diglewul terewul loo xam ne maanaam yàlla terewu ko li yàlla di digle ca la nekk li yàlla di tere nag moom moom kenn fekk ko ci ba di ko ci gis kon nag ñun sëriñ bi dong lañ war a roy kon nag Baye Fall moom la ko war daal mooy saa soo ñëwee da nga war a fekk yàlla ci moom Baye Fall mooy jëmm joo xam ne daal daa bàyyi lépp féeteeg suñu borom bi bëggul dara yàlla kesee ko ñor moo waral tey fi tey nii lépp loo dégg ñu ne ci yàllaa nga ci rek boo ñëwee fekk ca maanaam Baye Fall loo dégg lu dul yàlla nag moom Baye Fall moom bokkul ca loola kon Baye Fall melokaanam daal mooy jëfe ndigal bàyyi tere comme it ñun ñi waa Kawsara te yàlla dogal fan yi ñoo ko déggandoo muy soññe bi sëriñ bi soññe woon te ñu joxoon ñu ndigal ñu yaatal ko ba macha allah ñu bari yëg nañ ko tey jii nag mënuñoo wax te tudduñ ko mu mel ne sëriñ bi woote na samedi bii di ñëw le 6 te ñun ñëpp ko déggandoo kàddu yi soññee rek ñi lay dégg ak ñi nekk ci wàll. waaw sëriñ Assane maanaam li ngay laaj ci lépp am na njëriñ am na solo waaye lii dafa rawati ndax ndigal lu mujj rek ëppati doole te kaddu gi nga laaj li nga wax nii day kaddu yu ndigal nag saa yu jibee rek saa yu jógee rek njëriñ jib na saa yu jibee rek njëriñ jóg na te kaddu yu ndigal ñun ci la ñuy jëriñoo maam Cheikh Fall danaan wax naan maanaam mbañut Baye Fall de maanaam bokk na ci maanaam Serigne Touba maanaam wëlbatu ginnaaw joxe ndigal maanaam jëfewuñu ko loolu bokk na ci mbañu Baye Fall kon ñun ndigal mooy suñu njëriñ ndigal ci la ñuy defaroo ci la ñuy defaree suñu lépp ci ndigal la nekk muy ndigal loo xam ne nag ndigal lu ñor sëriñ bi la ndax ndigal lu jógee Serigne Touba jaar ci Cheikh Ibra Fall dafay ndigal loo xam ne mënatoo la am ndigal ba am ndigal lu ko gën kon nag Serigne Amdi Khady Fall ci woote bii man nag ci li ma jot a xam ci àdduna li ma jot a dégg jàpp naa ne woote bu mel ni ba ma juddoo ba léegi wala may dégg musuma dégg wala ma gis woote bu mel ni Serigne Amdi Khady Fall woote ko woote ngir maanaam addiyee joo xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko daan jox Serigne Touba muy at mu jot muy addiya nga xam ne maanaam toolu àllarba yi dañ ko daan béy di ko dajale di ko jébbal Serigne Touba wala ñu wul di di dajale addiya yi xéewal yi di ko jébbal ak leneen lu ñu xalaat lu nekk maanaam taw feex na ngir Serigne bi wax ci ba ñu ko jébbal bu ñu demee ba ren mu wul di yaatal ko ne dama bëgg toolu àllarba yi ak addiya yi ñu dajale ko waaye nag dafa am leneen lu mu ci boole leneen li mu ci boole mooy liggéey bi nga xamante ne Serigne Touba da koy liggéey loo Cheikh Ibra Fall jaar ci loxo Serigne Mountakha maanaam wul bi ginnaaw yegg si ci maanaam loxo Cheikh Amadou Moustapha Fall Serif muy maanaam kenn sul kitaab muy daara joo xam ne daaray alxuraan la mu doon njëriñ loo xam ne àndut ak lenn àndut ak genn lor bu dul ak njëriñ donc nga xam ne képp ku ci feeñ dootul nëbb kon jar naa feeñ kon ndigal loolee nag maanaam dama bëgg ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax ndax sëriñ bi maanaam lambatuwul ndigal dafa dajeeg ndigal maanaam am yéene yi dimbali ñu ci ndigal loolee ndax ba mu jógee ba léegi ci ndigal rek lay dox ah ki nga xamante ne dafa wax saa su ne ki nga xamante ne kat bëggut a dem barax saa yu jógee dana naan jógoon ñu dem kon nag sëriñ bi dafa wax saa su ne li ma mos si ndigal laa bëgg ngeen mos ko bu dee nag ba toll ci ne maanaam dañoo toll ci defaru bay defare kon sëriñ bi moom jàpp na ne maanaam ci fa mu yëg ak fa mu toll ñun ñi nga xam ne koo yaakaar sax képp koo xam ne yàlla dafa dogaloon am na lu nekk ci yow lu dul maanaam ak mbaax soo jaxasoog ñun kon war nañ laa dimbali ci mbaax kon sëñ Amdi Khady Fall foofu la tolloog ñun waaye kon ñun danañ am yëg-yëgu dégg ko ndigal yi nag dafa laaj bu fekkee da ngaa nekk bitim réew soo ko mënee soo ko mënul da ngaa mën a def pexe ba ñëw fekke si ko laaj na tamit boo dencul dara war ngaa defi pexe ba wax ko say gaal bu ci valeur nekkee nga wecce ko ngir ñëw fekk sëriñ bi ngir jébbal ko addiya ji muy laaj ndax li muy laaj def ko ci boppam bu ko doon def ci boppam jar na lu ko raw waaye maanaam tamit xoolal rek am na yëg-yëgul maanaam ndigal li muy woote yëpp sëriñ Touba rek am yéene dugalal ñu ko fa te lépp lu muy woote moo ñu ca man
mooñ ci jiitu mooñ ca mujj lu mel noonu nag saa suñu woo rek bëgg nañoo dimbali dañoo bëgg a rawale kon nag maanaam tey kenn ku ci nekk foo mu di nekk na nga xam ne maanaam ndigal li ci la suñu njëriñ nekk ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall kenn amatul sago kenn ku ci nekk yaa ngi defe pexe noo mën a def ngir mu jag te ñooñee maanaam pas-pas bi ñu am ba wëlbatiku ginnaaw jébal seen bopp sëriñ bi jëm ci sëriñ bi ñun ñi nga xamante yàlla dogal nañu kat ñu mënu dara war nañu am pas-pas bu ko raw ba mu jaral ñu raw loolu mu leen jaral ñoom ndax yàlla dogal na doon nañ deret ji yàlla dogal na doon nañ ñu dul deret ji ñun ñi nga xam ne ak bëgg ñu indi ci yoon wi ñu amuk bëgg ba mu jaral ñu bokk ci doomi xol yi kon ñun lu raw loolu war nañu koo mën a jaral kon nag fépp taali bi nekk ndigal li sëriñ bi wax lu mu la fekk na nga ko jàpp na nga ko bàyyi ndax ndigal kat fu mu fekkul dara dana fa def dara fu mu fekkoon dara dana ko dolli kon nag nañu waajaat bu baax a baax bàyyi sama googee kat du fi mës a jóg saa su ne rek am na leneen lu ñu war loo xam ne maanaam suñ ko bàyyiwul dem rek maanaam dañu téye kon nag ndigalu sëriñ bi nag ci lañu war a wuy ji kon ñoo ngi wax daal lu waay jàpp na ko wuy ji maanaam dem wuy ji sëriñ te xam na njëriñ dama ci nekk daan tot waaye nag comme ni mu woote cité na daal comme buñ mënee wax sababu nu sol bi nañ ku dégg kàddu gi na ko wuy si te booy ñëw nga ngànnaayoo sa addiya mu mel ni sëñ bi mel na ne ay addiya moom bokk na ci sababu woote bi waaw maanaam ab Baay Faal yàlla da koo dimbal loo xam ne maanaam dem na ba ciy dimbali ku dul Baay Faal muy maanaam tey lamb daj joxe yokk maam Seera Fall maanaam ba muy woo jaam ñi ci loolu da leen woo ci maanaam jaam ñi dañoo teel a féete woo wax moom mu wëltu ginnaaw féete woo jëf daan na wax nag ndax bëri na ci loo xam ne bu ñu ko waxul duñ ko jëf mais maanaam ci jëf la ëppoon li muy def ndax mag ñi ngi leer ne maam Seera Fall bi muy ñëw kër Sëñ Tuubaa mokkaloon na alxuraan ba jaaxal képp kuy dugg ci àdduna waaye appliqué wul loolu bi mu ñëwee daa wëltu ginnaaw féete woo jëf di jëf ñii di bañ ñii di nangu mais ci biir jëfam jooju ci la dem ba jàngal ci ñu baree bari ba ñu mokkal di tari di jëf te maanaam forcé wul kenn da ngay def ci far force wala day wala nangam mais ci jëf ji lañ dem ba xam ne lii muy appliqué li muy def day dëgg ba tax nag kenn ku nekk di ci roy ba kenn ku nekk boo bëggatee baax da ngay wëlbatiku ginnaaw bëgg a doon sax maam Seera Fall ndax kër boo dem léegi kenn ku nekk naan man maay Baay Fall diw kon maam Cheikh Ibra Fall daa doon école université boo xam ne képp ku yàlla dimbali nga am yëg-yëgu jaar ci moom di xool la muy dund ak la mu daan dund la mu daan dox ak la mu daan doxee kenn mënoo teere seen bi baax damay wax saa su ne ñun bu ñu bëggoon àdduna bi yëpp daj maase baax ñun dañuy jël maam Seera Fall rek indi ko teg ko di ko jàng suñ ko doon jàng rek noonoo du am xuloo du am werante du am te doo gis ku yaafus ñëpp ay jàmbaar la ñuy doon ndax maam Seera Fall lu yoonam nekku ca woon te maanaam liggéey jaraloon na ko lu ne te maanaam lu mës a am amoon na pas-pas ak yéene maanaam bokkoog jaami yàlla yi te lu waaye amoon tamit amoon na yéene tey bàyyee la ko kon nag maam Seera Fall rek moom moo jaral roy Sëriñ Tuubaa ku mu dem ba xool ba wël dugg ginnaaw ne bëgg leen ko ngir bëgg ma ko bëgg wala bëgg ma bëgg wala bëgg maa bëgg ci biir loolee bëgg googu rek war na ñoo mën a jaral du wël du ginnaaw xam ne Sëriñ Tuubaa kat làmbatuwul dafa daj kon daj gi mu daj ba daj ak maam Seera Fall ba fu ñu gëstoo gi Sëriñ Tuubaa gi Cheikh Ibra ba maanaam fu ñu gëstoo fu ñu lambee daj Sëriñ Tuubaa daj fa Seera Fall kon nañu xam ne Cheikh Ibra Fall day dëgg di santaat baax la leeral nag bés bii bésu zaahir bésu baatin la ndax sunu maam bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa waalo la jóge woon buuru Njaayeen yi nga daan dégg ci la bokkoon bi muy ñëw dafa dégg Sëriñ Tuubaa riñaan ñëw ci Sëriñ Tuubaa bi yegg seeg Sëriñ Tuubaa téye koy fan ne ko yow alalu Cheikh Ibra nga yëkkati ko jox ko Cheikh Ibra Fall baabu Murina fa la nekk fa ba suñuy maam judd ci nekk ci ba suñuy baay judd ci nekk ci Serigne Assane Fall nekk ci ba bëri na ci yoo xam ne boo ko xool sax day xaw a yéeme ndax sama maam Galaay yàlla dafa dogal Serif defoon na ci moom ba mi muy faatu ni mu war a faatu sax xam na ko dem na ba maanaam fi mu tëdd ci lal bi laaj na ndax lu leen yi metti ñi ko toogal ñu ne dara méttiwu mu ne ma de dara méttiwu ma mag ñi fa toogoon ñu ne diw demal nga dem jàppi ndax Serigne Touba day waaj a jiite julli ku mu jiite julli doo dem safara mag moom mu ko wax ba mu demee di jàpp ci tànk jàmm ñu ciy toll ci la ñuy yuuxoo ne ko wàcc na liggéey kon boobu am na lu meloon ci moom nekk na tamit réew mu sori ñu di ko téye mu ne daa am sama doom ji sukuraat kat di wàcc te ba mu fay jóge sojul te boobu téléphone amul bañ ko bàyyee ba mu egsi daa yegsi rek soxna maam Sey Jaw moom wàcc liggéey kon amoon na cër te demoon na tamit ba wultu ginnaaw taxaw ne Sëriñ Assane ñett taalibe yi mu am ci juwaalo dese ko fi ne moom la ak maanaam jeneen jëm dañuy bàyyi yaar ci tur yi na diw mooy wàcc liggéey bu wàccee liggéey dina def at ne moom moo ciy topp na ca at ma ca topp diwee wàcc liggéey ne diw moom rek ku ko fekk fu mu wàcc liggéey di nga ko yërëm ndax dana sukuraat bu métti ñu ne ko lu waral loolu mu ne dafa lekkoon nagu ger te Sëriñ Assane Fall taalibeem maanaam du dem safara maanaam dañ koy fóot ci àdduna ñetti at yooyu mu waxoon noonu ba at ma jotee diw moom wax daa wàcc liggéey moom mu waajal boppam at ma ca topp moom moo wàcc liggéey diw mu mujjee woon
wax bi mu wàcc liggéey mujj nañoo toog sax di ko jàngal alxuraan ngir mu nelaw kon kooku maanaam Serigne Assane defoon na ci moom kéemtaan bu jaaxal ñëpp te njaboot googu yëpp kenn ku ci nekk bi mu wàcc liggéey def na kéemaan bu jaaxal ñëpp kon Baye Fall day dëgg Baye Fall day dëgg noo ngi jégaluwaat bu baax nag ndax am na ci loo xam ne doo ko mën a nettali ci média ay kéemaan la yoo xam ne ci diggante Serigne Assane Fall ak waajur yi la ndax Baye Ibrahima Diaw mi tawatoon na ba ñu wëlbatu ginnaaw di ko waajal Serigne Assane ñëw bi mu ñëwee ci la ko laaj biñ ko laajtee ñu ne ko daa tawat mu ne woori leen ma ko ñu woo ko ñëw mu laaj ko lay metti mu wax mu ne tànk leen ndox ci daal di jox ma ñu tànk daal di jox Serigne Assane téye ko mu yàgg ne ko naan ko mu naan ndox mi bi mu naanee ndox mi yàlla dogal bañ Serigne Assane ne ko bés ni tey yeesalaat naa la ne ko ñu la doon nëgandiku ñëpp di nga leen taxaw suñu rakkam yooyu dem nañ ba ku nekk wàcc nga liggéey Baye Ibrahima Diaw moo la taxaw moo la denc moo def sa lépp bi muy wàcc liggéey téeméeri atam yi ci këyit juróom-ñaari ci manqué tëlewul naagul tool ya la jógee tawat dugg ko kon loolu kéemaan na suñu borom bi la beneen bi mooy kéemaan la woon boo xam ne Serigne Assane bu ñëwaan juwaalo gii mooy Baye Ibrahima Diaw mi nga ante moom moo tax ñu def bés bi daan na ko gunge ba Mbuur door a dëppaat door a ñëw kon amoon nag bëgg te mag ñi nettali nañu ba ñu ko fekke woon Serigne Assane 81 bi mu waree wàcc liggéey Baye Ibrahima Diaw jóge na fii jël otoon yëpp ko ndawal ay keccax ba mu fees del mu dem seeg Serigne Assane bi mu ñëwee gis Serigne Assane yombul waaye bi mu yegsee bi yëgloo Serigne Assane danañ ko yëkkati nee nañ dañ ko kii daa téye ci mbagg mi kii téye ci mbagg yi mu génn ñëw ba ci oto bi xool ndawal li wër oto bi ñaan ci ne ko xéewal gii damaa bëgg yóbbu ma ko jurul yóbbu ko Serigne Saliou te boobu ñu bëri xamuñ Serigne Saliou sama Baye Ibrahima Diaw moom dem seek Serigne Saliou njurul jox ko xéewal boobu Serigne Assane nam ko xool mu door a dëppaat door a ñëwaat Serigne Assane ñaanal ko mu door a dellu at moom ci la Serigne Assane nelaw kon maanaam jëmm ji ñuy defal bés bii dugal ci ñu baree bari ndax famille maam Yatma Diaw gépp dañ leen cee dugal tudd leen ci ndax boo xoolee lim bi ren kaamil yi doon na 45 ñeent fukk ak juróom doon na ko te am na ñaata joxe guñu maanaam lim ñu am kon nga xam ne alxuraan ji mu gëmoon kon war nañoo gëm ne Cheikh Ibra Fall mooy alxuraan mbir alxuraan am na ci te loolu mu saam juwaalo ba mu daj amul fenn fu mës a dem ba lim bu toll noonu ñu di ko ci jàng lu dul maanaam ci kër Cheikh Ibra Fall ci Cheikh Serigne Assane Fall buntu bi Cheikh Moustapha Fall ci la mos a feeñee di sant Mbàkke nangu nañ ko di sant Fall nangu nañ ko Tijaar yi nangu nañ ko Xaadir yi nangu nañ ko Laay di fi nekk nangu nañ ko Deseen yi nangu nañ ko catholique yi nangu nañ ko ndax bés bi ñoom ñëpp ñooy maase ànd ko ñëw te ñoom ñëpp dañu ñëw ànd ci liggéey bi kon daal ñu xam ne Cheikh Ibra Fall daal Cheikh Ibra Fall la waaye Cheikh Serigne Assane day Cheikh Ibra Fall waaye Cheikh Moustapha Fall Serif nag moo ngi noonu moom day moom rek day ñoom moo waral maanaam mu demee nii kon noo ngi ñaan bu baax a baax ci képp kon dégg na suñuy kaddu mu ñaanal maanaam nam koy waxee ne balaa ñu koo ñaanal ñu ñaanal ñaari kilifaam yi bu ko jundee yaakaar naa suñu xel war naa dem Cheikh Mountakha Mbacké Bachir moom mi nga xam te moo fi nekkal Cheikhul Khadim muy Serigne Touba waaye maanaam bu waxaatee suñu xel war naa mën a demaat tamit si am si Cheikh am di Modou Mbène Fall moom mi nga xam te yàlla dafa dogal mu toog fi toogaay maam Serap Fall waaye bu amee yéene ko ngir ñaanal leen ngir yàgg ñun tamit war nañoo mën a jaayante ñaanal ko mu dem gën a yàgg gën a wër ndax suñu njëriñ ci la nekk tey ak ëllëg te njëriñ la lu ànd topp lor te ñun ñii ñëpp bu ñëwee ba ni ñuy tudd wala ñuy dem ba mbooloo diñu topp wala am yoo xam ne ni ñaa ngi ko wax ci ñun lépp ci dooleem la si ñam di Khady Fall daal mu ngi noonu xam naa ne daal wax ci moom yombul bu doon nangu na maanaam kuy wax média wax ci moom dinaa wax yoo xam ne moo ko def moom si ñam di Khady waaye am na ci yoo xam ne da koo nangu waaye kon dinaa wax yoo xam ne moo ko def sama diggante maa ngi moom ak njaboot gi waaye daal di sàkku rek bu dégg kàddu yi nga ñaanal ko gën a yàgg di gën a wër di siyaare nag tey santaat bu baax jëmm ji yi nga xamante ne yàlla dogal na moom lañ jàkkaarloo muy sëñ Assane Sylla kóllëre gi dafa yàgg suñu diggante ñun ak moom te lii muy dund nii lu muy dund la démb tey da koo gën a dëggal ñëw na ba mu ñëwee dana maa ñëwal waa Kawsara Fall maa ñëwal waa Touba gépp maa ñëwal Baye Fall yëpp loolu day ñëw boo xam ne ñëw bu rëy la te kenn ku nekk amoon pas-pas yi ñëw mu wëlbati dinaa jaayante loolu ne maa leen ñëwal kon noo ngi koy santaat ñoo koy gërëmaat di sant sëñ Cheikh Ndoye bu baax nag ci taxawaay bi waaye di santaat bu baax sëñ maam Cheikh Mbaw ci maanaam jaayante gi mu jaayante sëñ Cheikh Zikrullah tamit ndax bañ waxee dana nañ jël otoom bàcc moo jaayante il leen ñoom ñooñee ñeneen ñi jàll door ñëw daayira Dakar bi bàyyiwunu kenn noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Baye Modou Diaw moom bi nga xam ne mooy xalifa Baye Ibrahima Diaw ak njabootu Ndiaween gépp nag di sant day gërëm day ñaanal nag suñu xalifa kër muy Baye Moustapha ndax mooy porte-parole bi waaye Baye Abdou Karim Diaw moom mooy xalifa bi di ñaan mu gën a yàgg te gën a wër di sant nag suñu jëwrin Baye Alaaji Sylla di ko ñaanal bu baax sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu gën koo ñaanal mu gën a yàgg te gën a wër ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra Fall Babou Mourid di Baye Ma Fall Bey jiite daayira maam Cheikh Ibra Fall bu mag noo ngi tuubal ñëpp di jégalu ñëpp tey siyaare waa Kawsara Fall gépp ñëpp teew nañ fi di santaat bu baax a baax na ñi nga xam ne ñoo fi teewoo fi maam Cheikh Ibra Fall taxawaay Cheikh Ibra Fall ku mel ni maanaam tey sëñ Abdou Fall ñëw na fi ku mel ni soxna Jabdu Fall mu sëñ Cheikh Khady Fall mu Cheikh Serigne Assane Fall ñëw na fi ñëw fi njaboot gépp Serigne Moussa Fall mu sëñ Cheikhouna Fall mu sëñ Serigne Assane Fall maam Cheikh Ibra Fall moom tamit yàlla dogal na ñëw na fi teew fi teewaay bu am solo ñooñu nag suñu teewee maam Cheikh Ibra Fall ak njaboot gépp teew nañ fi kon noo ngi sant ñëpp
ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu ñi amoon pas-pas ñëw ak ñi doon ñaan ci ruq bi ak ñi ante dégg nañ ko am ci bét waa Kanzul Kidaa gama bokkaloon daara ji nga ante kenn ku nekk bëggoon ngaa ñëw maa ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal taw foofu yaatu ci doole Cheikh Fall di sant rek tey gërëm képp koo xam ne déggoo sa tur rek da nga jàpp ne yow laa jëkk a tudd yow laa njëkk a wax yow laa njëkk a sant yow laa njëkk a gërëm ñoo ngi sant yëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ko fekk at yu bare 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 te at mu ñëw tamit doon at mi nga xam mooy gën a taw féexe sax mi jàll yàlla nañ ko fekk dëwoon te dëwoon tamit maanaam gën a taw féexe te mu fekk fi maanaam suñu sang bu tedd bi ñu yàgg koo ànd ak moom mu yàgg noo digal ñu yàgg koo def ndax at mu jot mooy joxe ndigal ñu yeesal ko mu ne woon buñ ko def suba tamit duñ ko def waaye saa su ne noonu nga gis nga Juwaalo bañ tegee xeer ba léegi duguma fi benn yoon laa fi dugg ñaar fukki fan yi keer dama ne demal ñëwaat ma dem départ boobu ba léegi dugaatuma fi kon su ma yebalaatee demal Juwaalo ngeen dem jàpp ci liggéey boobu ndax lu baax dañ koy yokk ñuul di ndax suñu am na xet kenn du ko waxal lu dul dëgg loo koy waxal na doon dëgg demal Juwaalo liggéey boobu kat day farata ngeen dem te taxaw ko na ngeen ko daan taxawee na sell na dugg sell ko ak dugg ko na ko bëgg rek noonu lañ ko defee ñoo ngi ñaan mu gën a yàgg te gën a wër yàgg noo digal ñu yàgg koo jëfee ci barke woon Tuubaa doole Cheikh Fall ba mu dina jërëjëf wasalaam Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi